alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi di wax ci vidéo bi jàpp naa ne ki muy wax ci moom donte ñun sax nit yitteelun ñu benn jëmmi nit yitteelun ñu waaye nag li ñu yitteel mooy diini ji moom koo xam ne kii ay waxam lépp yàlla nee na yonent bi nee na la kooku moom dañoo fas yéene nii kum ci mën a doon ci ñoom lu waaye taxaw bëgg koo wax ci ñoom wala nga bëgg koo yàq ci diini ji ak koo mën a doon fas na yéene taxaw leeralal nit ñi say mbir ba ñu xam ne nii ñii nit ñi di topp ci bi diine ñu bari ci nit ñi topp ci turu diine dañuy réeral Sénégal yi déglu leen waa ji bi muy wax dafa njëkk a seedeel Oustaz Oumar Sall ak julit ndax nee na dégg na ko mu wax laa ilaha illallah waaye ci saasi ngeen dégluwaat kàddu yim teg ci moom te lu tax mu teg ko ci moom. Kanta nag ki ñuy wax Oustaz Oumar Sall man de bu ma dégguloon mu wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah kon du ma ko sax tontu ndax du ma ko nawloo ndax damay ni domaine bi mu dugg du domaine am ndax du jullit sax bay wax ci beneen lu dul domaine am. waaw xam naa gannaaw ba Oustaz Oumar Sall moom du la tontu wax dëgg yàlla ndax moom du tontu kenn ci yéen ak wax ji lum ñaaw loolu ñu ngi koy ñaanal yàlla fay ko ci yiw waaye nag lenn ci ndongoom mel ni ñun nga xam ne ci ndong yu gën a ndaw yi sax nag lañ bokk yi liifantu waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla mu sàmm ko dëgëral ko ndax mu ngi firil téeréb yàlla bi na ko yonent bi doon defalee ay ndongoom di saxaaba ya di ñu jàngal hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Oustaz Oumar Sall santal yàlla te nga sant sëriñ si ndax ñoo tax sa sëyu ndey ñu takk ko. léegi lu waral muy wax kàddu yi yëpp Oustaz Oumar Sall mooy wax ji ñoom ñu wax ci seen maam di wax ju garaaw déglu leen wax ji. 53 plus 47 muy 100 lii la Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin am laataa mu koy am nag day jël téeméeri turu yàlla yi di ko tarbiya di ko tarbiya di ko tarbiya 99 turu yàlla yi di ko tarbiya ba yàlla may ko benn bu nekk doom moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin mu dund 74 ans 4 mois 2 jours moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin génn àddina ñëwaat ci àddina am 100e doom. Oustaz Pape am Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh na Mouhamed Fadel nii la def. dafa jur 99 doom fii ci àddina. moom bàyyu Cheikh na Cheikh Saad bu. dee ba am 1 an ci biir bàmmeel di génn àddina di ñëwaat soxnaam di ànd ak moom ba jur téeméeri doom muy Cheikh na Abul Anwar. te boobu fekk na mu génn àddina ci zahir. génn na àddina ci zahir ba ñu suul ko ci xawdu. ba denc ko moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin bàyyu Cheikh na Cheikh Saad bu. waxee yor. Oustaz Assane bu ñu nee Cheikh na Cheikh Saad bu nag. waxee yor. da ngay xam ni moom. ak Cheikh na Mouhamed Fadel. bokkuñu ci. mais Mouhamed loolu nag bëgg naa mu leer. dina leer nañ. macha allah Cheikh na Mouhamed Fadel. kenn du moom. Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin wallahi kenn du moom. Abul Anwar nga ne Abul Anwar. waaw kii li muy wax nii boo xoolee ñi ci plateau bi sax gëmuñu ko même bu fekkee ne am ragalante gannaaw lañ fay nekkee kenn du weddi kenn nag yooyu lañ fay nekkee taxut ñoom ci seen bopp xam nañ ne lii waa ji di wax du noona ndax xam am xel ci boppam même bu amulee xam-xam nit ki bu xamulee àtte yi ci charia sax mais lii am xel ci boppam da koo nanguwut ndax ki muy wax ni lu mu baax am nañu ko gën daan xare di faatu ci terrain yi te kenn waxalul leen wax yi delsiwaatu ñoom jël jaasi xeex delsiwaatu jàngale diine ña ci doon jàngale diine te kenn waxalul leen wax yu mel nii kii di delsiwaat ndax lan ñu ne day àndat ak soxnaam. dama ne la am na téeméeri doom. waaw. 99 doom la am ci àddina dee ba am 1 an ci biir bàmmeel am 100e doom. allahu akbar. non da xaar denc nañ ko. denc nañ ko ci biir bàmmeel génn na àddina. moom Cheikh na Mouhamed Fadel. moom Cheikh na Mouhamed Fadel. waxee yor. mu génn ci bàmmeel. muy génn ci bàmmeel bi guddi altine guddi àjjuma di ñëw ci soxnaam. allahu akbar. di ñëw di ànd ak soxnaam. soxnaan ni ko lii ngay def de neex na ma waaye bu ma sañoon nga akkite ma ndax waa xawdu gii nee nañ. da ngaa xaar ba nga génn àddina may def lu bon te man du ma def lu bon surtout Seydina Mouhamed laa. sallallahu alayhi wa sallam. te bir na la ni yow lii ma ëmb yaa ma ko teg mu ni ko noppil ñuy sël ba yomal xiyam lu ñu jur muy wëlliwu
mun ko loolu rafet na waaye akite ma mun ko wooteel. parce que faaw nga teggil ma tuuma ci àddina. waaw waaw yéeneel ni leen guddi àjjuma man Cheikh Mouhamed Fadel dinaa génn ci sama bàmmeel ñëw ànd ak yow ba ñëpp gis ma. dugg ci sa xayma bi toog waxtaan ak yow ba ñëpp gis ma. moom Cheikh Mouhamed Fadel guddi àjjuma ndeysaan bàmmeel bi ni tàcc xar mu génn. nit ñi gis. ñëpp di gis. allahu akbar. mais Pape téeméeri doom. neexut a jur de. du yi jamono de. kenn rek la ko yàlla may ci àddina yi jamono. waaw yow kii lii la wax xaw ma sa maam la ko waxal wala boog ab sëriñam moom en tout cas la ko waxal wala sa sëriñ yow moom la ko waxal wax ji kay yow kay ki wax ji moom nga war a xeex ndax kii li mu fësal fii mooy nee na sëriñ bi moom doom lu ko yitteeloon la lool ndax nag ku yàlla sédd ci ay doom lu dem ci juróom-ñeent fukki doom ak juróom-ñeent gannaaw boo daan wirde ay turi yàlla ngir doom wirde woo ko ngir dem aljanna wirde woo ko ngir yàlla gërëm la waaye da nga koo wirde ngir am doom ngay wirde turi yàlla yi ba yàlla may la juróom-ñeent fukki doom ak juróom-ñeent comme ni ko mbokk mi waxee ci vidéo bi nga dem àllaaxira dellu si waat fii àllaaxira nga xam ne li sax ci alquran ak sunna mooy képp ku fa dem loo mënoon di jaamu yàlla moom da nga ko xeeb waaw ku fa dem dara lañ fay yóbbu kenn du fa dem doyal fa aw yiw boo fa demee kay ba jógee ko fa boo dellu si waatee fii xanaa li waroon a njëkk a doon sa xalaat mooy dem jàkka ja waaye mu ne soxna sa comme ni ko mbokk mi waxee ci vidéo bi du samay wax waajee ko wax déglu ko. 53 plus 47 muy 100 lii la Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin am laataa mu koy am nag day jël téeméeri turu yàlla yi di ko tarbiya 99 turu yàlla yi di ko tarbiya ba yàlla may ko benn bu nekk doom moom Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin mu dund 74 ans 4 mois 2 jours moom Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin génn àddina ñëwaat ci àddina am 100e doom Oustaz Pape am Cheikh Saad bu Cheikh Mouhamed Fadel nii la def dafa jur 99 doom fii ci àddina moom bàyyu Cheikh Saad bu dee ba am 1 an ci biir bàmmeel di génn àddina di ñëwaat soxnaam di ànd ak moom ba jur téeméeri doom muy Cheikh na Abul Anwar te boobu fekk na mu génn àdduna ci zahir génn na àddina ci zahir ba ñu suul ko ci xawdu ba denc ko moom Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin bàyyu Cheikh Saad bu waxe yo Oustaz Assane bu ñu nee Cheikh Saad bu nag waxe yo da ngay xam ni moom ak Cheikh Mouhamed Fadel bokkuñu ci mais Mouhamed loolu nag bëgg naa mu leer. dina leer nañ. macha allah Cheikh na Mouhamed Fadel. kenn du moom. Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin wallahi kenn du moom. Abul Anwar nga ne Abul Anwar. dama ne la am na téeméeri doom. waaw. 99 doom la am ci àddina. dee ba am 1 an ci biir bàmmeel am 100e doom. allahu akbar. non da xaar denc nañ ko. denc nañ ko ci biir bàmmeel génn na àddina. moom Cheikh na Mouhamed Fadel. moom Cheikh na Mouhamed Fadel. waxee mu génn ci bàmmeel. muy génn ci bàmmeel bi guddi altine guddi àjjuma di ñëw ci soxnaam. allahu akbar. di ñëw di ànd ak soxnaam. voilà léegi waa ji moo ko wax nee na dafa ñëw jarul sama ji dellusiwaat moom ba mu ñëwee ba mu jógee waatee ca bàmmeel ba lii de saxaaba ya doon xeexal yàlla subhanahu wa taala àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan xeex daan défendre l'islam xam naa bu fekkoon ne jóg dellusiwaat fii ci kaw àdduna doon na nekk xanaa Hamsatu bnu Abdul Muttalib day jàpp naa ne ni ko noon jomb doon nañ ko askanale wala ñu waxal ko wala boog Jaafar at-Tuyur wala sax ñaata saxaaba ñoo faatu te fekk lañ doon jëriñ diine ji ñoom ci seen jëmm seen xej seeni jaasi doon ci défendre l'islam ñu faat leen ñoom de dellu si wuñ waaye kii nga xam ne moom ay doom yu bari la ko ay gaayam di waxal moom ñu ne dafa dellu si waat ba mu dellu si waatee neewuñ dafa dem jàkka ja de neewuñ dafa dem darsa ba déedéet waaye nee nañ dafa delluwaat encore ca xayma ba fekki waat fa soxna sax di àndaat ak moom ñu ne ñëpp di gis waa lii yow kii li mu wax sa maam kii kay moo jaroon nga saaga ko kay
kii li mu wax sa maam lii moo jaroon xaru lii moo jar dem seeti waa ji porte ko plainte yow waa ji yi nga waroon yóbbu ci yoon. ndax damay ni domaine bi mu dugg du domaine am ndax du jullit sax bay wax ci beneen lu dul domaine am waaye comme wax na laa ilaaha illallah naa am njort bu rafet rek ni jullit la. waaw mbokk mi nga ne oustaz Omar Sall soo ko déggutoon mu wax ni ko noon yow laa ilaaha illallah doo ko jàppee sax ab jullit ndax dafa dugg ci domaine bu dul domaine am nit kuñ ne daa faatu ba ñu jébbal ko boromam mu génnee ci bàmmel ba dem di sëyaat ak soxnaam oustaz Omar Sall ak Cheikh Yunus yëpp ñoo yem biñ ciy wax lan lañ wax mooy nee nañ benn mooy nit bu faatoo kat ci sharia sëyam tas na soxnaam l'islam lim ko sant mooy na ténji 4 weer ak fukki fan su paree beneen góor gu bëgg mu dem takki su bëggut diggante ma waaja tas na léegi yow ñu wax ne nii kii dafa faatu dem àllaaxira ñu ne dellu si waat na kon sëy ba tas na gannaaw bu mu faatoo ndax yéen a wax ne at la te am na ñu doon wax sax juróom-ñaari at yeneen kaset yi gën a yàgg juróom-ñaari at mais kii at la wax nañ bàyyi at la léegi at ma waxuma at de gannaaw bu soxna sa gannaaw buñ ne waa ji faatu na dem nañ suuli ko kay sëy ba tas na moo tax ba soxna si di ténji léegi soxna si ténji pare ñëw mu àndaat dem àndi jiwaat ak soxna sa ku takk sëy ba lii la gaa yi laaj kan moo takk sëy ba loolu kay loolu ati sharia la di loolu l'islam la concerné ndax loolu budul loolu keneen tamit beneen jigéen imagine léegi beneen jigéen mun na jógee koo feenee jëkkëram faatu mu def 1 an wala 2 ans moom it mu am doom taxaw ne sama borom kër kan moo koy weddi ana firnde ba léegi bu boobaa lan la ñuy def mooy dañuy delluwaat ci l'islam ndax nit bu faatoo ni am na kenn ku mos a faatu demaat ñëwaat am fi doom et puis lii lan moo ciy àtteeb l'islam lii la ñuy wax di Oustaz Omar Sall lim la wax kay domaine am la l'islam la jàng li nga wax l'islam da cee wax. sallallahu alayhi wa sallam. te bir na la ni yow lii ma ëmb yaa ma ko teg mu ni ko noppil ñuy sël ba yomal xiyam lu ñu jur muy wëliwu. waa ji nee na soxna si nee na sëñ bi da ko ne noppil maag yow ñuy sëy ba yomal xiyam luñ jur muy waliyu waaye ñoom moom fii mu ne moom anañu fuñ koy sëyee léegi yomal xiyam moom ñëwagut te xanaa léegi kon kay gannaaw da ko waxoon ne ko noppil ñuy sëy maag yow ba yomal xiyam wala boog loolu dañ caa génn ak moo neexoon ñu mënoon ànd doon jaamu yàlla ba yomal xiyam léegi guddi àjjuma jot na daal sëriñ bi day génn bu ñëwee dem ànd ak dugg ci xayma ba ñëpp di ko gis muy sëy ak soxna sax waajee ko wax du samay wax. waaye moom Oustaz Omar Sall dama koy fàttali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na min xusni l islaami al mar'i tarkuhu ma la yaanihi jullit bokk na ci lii rafetal sa diine mooy lu sa yoon nekkul nga génn ci waxaat na tamit ni al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci sa loxo ak ci sa làmmiñ. ñaari hadis yi nga jàng fii ndax fii nga ko jëfandikoo fii lañ ko war a jëfandikoo wooye tontu bi mooy déedéet lii nga waroon a wax nii sa beneen mbokk bi waxoon na ko waaje doon wax ca télé ba ne ko lii muy wax maanaam mu demoon seeti ñoo xam ne xëy na dañ ko gëm wala danañ ci mën a noppi mu wax ko mais bu toogee ci télévision boo xam ne àdduna ñëpp a koy seetaan mu toog fa wax ju mel nii wax ji Sénégal yi buñ gëmee lii lan la leen di jëriñ lii dina jëriñ Oustaz Omar Sall kay yonent boobu nga wax alayhi salaatu wasalaam moo ne man raa minkum munkar képp ku gis ci yéen lu ñu sib na ko jéem a dindi ak ay loxoom bu fekkee munu ko na ko dindi aku làmmiñam su fekkee manu ko na ko naqarlu ci aw xolam Oustaz Omar Sall aw duut état mooy dindi ak loxo tey waaye nag aw làmmiñam moom àtte bi ci charia tëral ci mbir mi loolu moom dafa am obligation pour mu leeralal Sénégalais yi bépp mbir moo xam ne nit a nga koy wax ci turu diine turu dëgg loolu su toqee ci ab noppam moom warugar la ci moom pour mu leeral ko kon kii li muy def nii ki yàlla yónni woon moo ko sant beneen bi mooy ci alquran yàlla daf ñu ne dee leen dénkante dëgg kon lii nit waru cee noppi ndax aw ñaaw téef la wuñ jël bugg koo ndamoo. te wolof sax da koy léeb ni wax bu ñaaw dëkkul fu mu jëm fu mu juge mooy cosaanam Oustaz Omar Sall santal yàlla te nga sant sëriñ si ndax ñoo tax sa sëyu ndey ñu takk ko ndax ñoo tax diine lislaam nga jot ci. yaa ngi wax ne
wax ju ñaaw dëkkut fam jëm fam jógee la cosaanoo loolu day ci saasi nga dal di jël wax ju ñaaw ji teg ko ci kaw oustaz Omar Sall ndax lan wax na li lislaam wax nga ñëw taxaw di ko saaga mbokk mi wax ji ngay wax nii ki tax ngay défendre ndax moom ay way juróom dañoo takkandi wutoon lu jiitu muy juddu bu fekkee moom moo tax ba ay way juróom ñoom bu fekkee moom moo tax ba ñeneen ñi ñoom seeni ñi ñëw gannaaw gi seeni way jur bu fekkee moom moo tax ñu dugg ci lislaam waa léegi moom ay way juróom xanaa moom kon dañoo xaar ba moom mu ñëw moo judd daal ñëw moom indi fi lislaam way juróom yi doog di ci takkante ba moom mu mën a judd wala boo ay way juróom dañ ko juddut kon ci yoon kon bu fekkee wax ju ñaaw dëkkut fam jëm fam jógee la cosaano kon wax ji nañ ko delloo kon fam jógee mooy ne wax bi ngeen di wax te du waxu dara te dafa bëri lu ngeen koy wax mooy bu taxu doon ak diw ak diw du ngeen doon ay julit wala bu taxu doon ak diw du ngeen judd ci lislaam diw ak diw moomu ngay wax ñoom laataa ñuy judd dañoo fekk seeni way jur doon ay julit jur leen ci lislaam bal seeni maam dañoo judd ci lislaam denc soxna ci lislaam bal seen maami maamaat dañoo judd ci lislaam denc soxna ci lislaam def na Sénégal junney at ak nangam ñii nga may wax kenn ci ñoom ñi nga tudd fii ñëpp ëppagu fi 2 téeméeri at bi mu nooyee ci kaw asamaan ci kaw suuf si ak tey ñoom ñëpp dañoo fekk seeni maam doonoon jullit seen maam maamaat xamaluma leen maam mudut jullit man comme ni ma ko ñàkk xamalee sama bopp ñàkk la ko xamal yow mi maam mudut jullit xamaluma la ko yow xamaluma ko keneen. Oustaz Omar Sall xamal ne Cheikh Ahmadou Bamba munoo fexe ba duñu ko bëgg wallahi wa tallahi munoo fexe ba duñu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu anhu munoo fexe ba duñu ko bëgg Oustaz Omar Sall Cheikh na Cheikh Saad bu munoo fexe ba mu bàyyi bi ñu def suñu diggante ak moom duñu wér. waaw kay xam nga dafa am encore beneen uslub muy beneen doxalin woo xam ne da ngeen koy faral di doxalee mooy bu ngeen lottee ci layal seen bopp da ngeen di jéem a dem wuti jiwaat ñeneen def leen arme gis nga ñii nga wax nii kuñ ci askanale woon lu mel nii même laaj biñ la posé yow moom lañ koy posé moom mooy bam jógee ko ca bàmmeel ba kii ngeen wax nii bam jógee ko ca bàmmeel ba fan la jëlee yëre yu mu sol loolu ko boo buñ ko tuddoon ci ñu laaj leen ko benn kuñ ko mën a tudd dañ ko laaj beneen ba mooy soxna sam doon sëyet ku ko takkal sëy bi gën faatu na sëy bi tas na ku ko takkal ñaareel mooy ana ñan ñoo ko gis lii foog la beneen bi mooy loolu lan mooy attem ci lan moo koy saxal ana firnde yi fan ngay jaar ba nit ñi gëm loolu amaa diw sàngam bu demoon di sawara sax ñu fekk ko fa wala lim ñu xam loolu du waxi dara loolu du waxi dara catholique bi mën na koo wax moo bàyyi catholique bi nekk ci église ba moo bàyyi yahud ba nekk ca moo bàyyi kay jaamu sawara moo bàyyi foofu kay jaamu nag ku nekk ci ñoom lëm gëm gis nga yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam fii la fekkoon ñu ñàkk gëm yàlla ñooña lu mel nii wax ju mel ni yi ngay wax nii moom lañ ko doon wax li jaadu mooy nit buñ la teggilee mbir ne la lii dëppoo wute alquran ak sunna nga dem indil ko aw lay ne lii kat fii la ko yàlla wax nit ku faatu dellusiwaat ci kaw suuf loolu moo mënta nekk du suñuy wax du waxe Oustaz Omar Sall loolu waxu yàlla ko yonentam la yàlla moo ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow di nga faatu yéeféer yi di jàkkaarloo yow danañ faatu bu ngeen faatoo yéen yowmal xiyaam ngeen di dajee ji allahu akbar borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax yonent bi alayhi salaam yow da ngay faatu ñoom dañuy faatu yowmal xiyaam nag foofu ngeen dajee ji nag foofu ngeen xool kon naka keneen ndem yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla wax loolu astumala keneen ñun Cheikh na Cheikh Saad bu pour sax nga xam ni duñu la tontu ci xam-xam wala ci lu rafet dañ lay wax ni Cheikh na Cheikh Saad bu doon day dugg safara googu mooy suñu àjjana pour nga noppalu Oustaz Omar Sall. beneen bi nag mooy diw sàngam sawara mooy suñu aljana loolu ay waxi caaxaan la fexeel ba bu diw dem sawara rek ngel nañ ko yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko yërëm ñu ñun ñëpp jéggal ñu dugal ñu aljana waaye sawaraaw diw sàngam mooy sawaraaw yàlla subhaanahu wa taala yàllaa ko bind aljanna wax fu nekk ña fay dem wax seen melokaan ku fa dem yàqu nga moom sawara moom yàlla nañ ci yàlla musal waaye foofa allahu akbar nañ jaamu ji yàlla. bu fekkee da nga bëgg a def daawa te ñu ngi la ci encouragé de defal daawa ndax ballighu anni walaw aaya la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mais ñu ngi lay redressé di la wax ne daawa boo koy def da nga koy def ci ki nga xam ni gëmul yàlla gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waay kii moo waa ji moo baax de. mu ne daawa boo koy def da ngay dem nga woo ñi nga xam ne nii gëmuñ yàlla gëmuñ yonent bi lii ngay wax nii fan lañ la wax ne la daawa da ngay dem nga woore ñi gëmul yàlla ñi gëmuñ yonent bi yaa ayyuhal lazina amanu ñaata yoon la ñëw ci alquran yéen ñi gëm yàlla yàlla subhaanahu wa taala yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla rek
loolu yàlla wax na ko lu juróom-ñaari yoon yàlla baamu na ko ci téere bi. bal yàlla subhaanahu wa taala yegg na ci yéen ñi gëm na ngeen gëm yàlla gëm ab yonentam gëm téere yi nga xam ne nii wàccee na ko ci seen téere bi nga xam ne wàccee na ko ci yonentam bi ak téere yi mu wàccee ci la ko jiitu yàlla tekki ne képp ko xam ne nii weddi na yàlla weddi malaayikaam yi weddi téereem yi ak yonentam yii weddi yowmal xiyaam kooku réer na réer gu xam ne réer gu sori la nga taxaw ne képp ko xam ne kuy woote na nga dem nga woo ñi nga xam ne nii gëmuñ yàlla lii gannaaw bu ko alquran saxalee nit ki ñi gëm yàlla ñooñu dafa laaj borom xam-xam bi mën a wax ak ñoom mu woo leen ndax loolu borom bi subhaanahu wa taala ba muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ne ko fàttalil lan la ko wax dana jëriñ way gëm yi allahu akbar kon lii dafa usa ñii li ñuy def borom xam-xam yi ahlu sunna yépp laa la wax lii ñuy def nii warugar la ci ñoom lu war la seen diggante ak seen borom léegi ki wax ne moom gëm na yàlla ba noppi di def la bokkaalekat bi di def bal di wax lu xam ne ab bokkaalekat du ko wax lii nga wax nii indil ma ci ñi nga wax ne jàpp ne yow gëmuñ yàlla gëmuñ yonent bi indil ma ci ñoom ku ci wax a gum ne nii maamam wala kenn ci ñam bokkat dafa faatu delsiwaat ci kaw suuf si am fi doom indil ma ci kenn ci ñoom waa léegi lu mel noonu ku gëm lu mel nii kii ku koy jéggi naan yaa ngay dem di wax ak keneen kii moo gën a jar a waxat parce que jullit bi kii dem di julli di woor pare di bokkaale kooku yàlla subhaanahu wa taala dafa xam le ne jëfam day sippiku lum xëy tabax suba ba ngoon mu màbbu loolu moo sax ci alquran moo sax ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu nag dimbale leen ba seen pas-pas baax loolu ci la Omar Sall di xëy ci lay gontu ci la keneen ak keneen di xëy di gontu te loolu kenn du ko bàyyi yaa ayyuhal lazina amanu ñaata yoon la ñëw ci alquran yéen ñi gëm yàlla yàlla subhaanahu wa taala yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla rek loolu yàlla wax na ko lu juróom-ñaari yoon yàlla baamu na ko ci téere bi bal yàlla subhaanahu wa taala yegg na ci yéen ñi gëm na ngeen gëm yàlla gëm ab yonentam gëm téere yi nga xam ne nii wàccee na ko ci seen téere bi nga xam ne wàccee na ko ci yonentam bi ak téere yi mu wàccee ci la ko jiitu yàlla tekki ne képp ko xam ne nii weddi na yàlla weddi malaayikaam yi weddi téereem yi ak yonentam yii weddi yowmal xiyaam kooku réer na réer gu xam ne réer gu sori la nga taxaw ne képp ko xam ne kuy woote na nga dem nga woo ñi nga xam ne nii gëmuñ yàlla lii gannaaw bu ko alquran saxalee nit ki ñi gëm yàlla ñooñu dafa laaj borom xam-xam bi mën a wax ak ñoom mu woo leen ndax loolu borom bi subhaanahu wa taala ba muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ne ko fàttalil lan la ko wax dana jëriñ way gëm yi allahu akbar kon lii dafa usa ñii li ñuy def borom xam-xam yi ahlu sunna yépp laa la wax lii ñuy def nii warugar la ci ñoom lu war la seen diggante ak seen borom. Oustaz Omar Sall jàkk yi fi nekk ak zaawiya yi fi nekk yëpp ahlu tasawuf ñoo ko fi def Oustaz Omar Sall diine l'islam bu rafetee tey ahlu tasawuf ñoo tax Oustaz Omar Sall bu dee Senghor jaar na ci Sénégal te teewul jullit yi gën fi bari ahlu tasawuf ñoo tax. waaw jàkk yi buñ fi bëree ahlu tasawuf moo tax l'islam bu rafetee ahlu tasawuf moo tax ak yeneen yi nga wax yëpp ñaata réew ñoo ami jàkk ami jumaa te amul tasawuf comme bii Sénégal am ñoo xam ne doo fa dégg kuy waat ci keneen ku dul yàlla doo fa dégg ay nit yu wër ab bàmmel di fa jël alal da ko fa sànni doo fa dégg ay nit yu toog askan na leen nii seen maam wala seen sëriñ dafa juddu dundu juróom-ñaar fukki at ak ñeent ak ñeenti fan ak ñeenti weer kon ak ñaari fan juróom-ñaar fukki at ak ñeent ak ñeenti weer ak ñaari fan la waa ji wax ne moom la dund deel faatu ñu denc ko mu jógewaat ca bàmmeel ba guddi àjjuma nit ñi di ko gis mu ñëw dugg ci xaymaab soxnaam sëyaat ak moom lii foo koy fekk fudul ci tasawuf képp ñoo koy wax ñaata ban réew beneen réew booy dem fekk fa kuy wax ju mel nii waa léegi nit ñu mel noonu demal tey nga xoolal ma jàkk yooyu ngay wax ak jumaa yooyu yëpp dajaleel ma message ya fay jógee ko par àjjuma bu nekk comme na ko yonent bi doon defee alayhi salaatu wasalaam ak comme na ko saaba yi doon defee nga indil ma ko ñu déglu ko mbokk mi l'islam fii ci Sénégal nee naa la dafee yàgg laata tasawuf di ñëw loolu taxaw naan diwa ko fi indi déedéet loolu dañ ko wama bikum min ni'matin fa min allah comme ni ko yàlla subhanahu wa taala di waxee lépp lu nekk fi yéen ci ay xéewal rek loolu ci yàlla subhanahu wa taala la bàyyi ko kon nañ ko gërëmee borom bi subhanahu wa taala
barakallahu fiik. xamal ni nag góor googu nga laal moom cheikh na cheikh Mouhamed Fadel nga xam ne xamoo ko benn histoire bi ngay dingat jurul cheikh na cheikh Saad Bou du histoire boobu ci la cheikh na cheikh Saad Bou ñëwee kooku rakk la ci cheikh na cheikh Saad Bou pour ñu leeralal la beneen bi cheikh na cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin Oustaz Omar Sall dafa jur téeméeri góor yooyu fu nekk nga dugg fu ne pour tasaare diine l'islam demal Casamance cheikh al Mahfou doomu cheikh Abba doomu cheikh na cheikh Mouhamed Fadel la ngi foofu. waaw cheikh bi Casamance de moom ab région la ci Sénégal bu ñu xam bu baax a baax moom waaw région bu xam ne wax dëgg yàlla région bu ràññeeku la ci Sénégal boobu moom du ma ci sori damay bàyyi sénégalais yi ñu àtteel foofu seen bopp waaye leen rek laay laaj mbaa du rek dañ leen a jàngal rek lii góor gi moom dafa nekkoon fii nii gannaaw bu mu dundee ba faatu del 1 an après mu del siwaat mbaa du loolu lañ fa jàngale ah doy na waar boobu duñ ci sori ndax Casamance moom damaa jàpp ne boo moytuwut man naa am ñu xam ko xam gu raw gi nga ko xam yow moo tax ba lii ngay wax nii moom waxi guddi la bu bëccëg ñëwee day dem yoonam. demal Maroc ka doon xeex ak tubaab yi ngir diine bañ a perte valeur am ñu koy wax cheikh na cheikh Mouhamed Marayni cheikh na cheikh Mouhamed Fadel la ko jur moo ko jàngal moo ko yar. waaw Maroc tamit wax dëgg nag cheikh bi nekkuñ fi sax ngir di faral kenn moom waaye boo waxoon ci wàllu l'islam nga tuddee woon ci maanaam nga laajoon tey ne lu jëm ci wàllu l'islam lu ci jógee koo Maroc ñëw Sénégal dëgg foog naa ne duñ tudd kii nga tudd nii nag déedéet lu ñuy askanelee diine lu jógee Maroc dikk Sénégal wax dëgg yàlla lii nga wax nii boo duggoon ci Sénégal yi laaj leen dana néew ku la tontu jëmm ji nga wax nii dana néew ku la ko tudd ci lu ñuy wuyoo diine mu jógee Maroc dikk Sénégal moom dana néew jukku la tudd jëmm ji nga wax nii. Oustaz Omar Sall ñun li ñu lay wax mooy mag bu amee sutura moo ko may boppam. waaw cheikh bi nga ne mag bu amee sutura moo ko may boppam ah góor gi de waroon naa may boppam sutura wax dëgg yàlla ndax xam naa ne lii ngeen ko nettalil nii de moom suturaalu leen ko de waaw suturaalu leen ko de. di dund ci àdduna bi ba jógee koo fi dem yowmal xiyaam dellu siwaat ci àdduna wuti indiwoo fi lenn lu dul seeg soxna sax ngeen dikk taxaw ne ko weññi ci ab télé yéen a bon ni ngeen di suturaalee mag. dinañ la xamal ne cheikh na cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin du sa moroom du sa moroomu ndey du sa moroomu baay kuy sa moroomu baay du moroomam. waaw diw sàngam du sa moroomu wayjur du sa moroomu wayjur wu góor wala wu jigéen comme ni nga ko tuddee ma bañ ciy jaar loolu du waxe dara gis nga lii ngay wax ni yëpp dafa am lu ko gënoon a yomb mooy fësal wala nga saxal ci lislaam ne doomu aadama bu faatu mën naa dellusiwaat fii ci kaw suuf si amaat fi doom fii la ko lislaam wax condition yaa ngi nii sarte yaa ngi nii lii doo nga leen la laaj lii ngay wax ni yëpp diw sàngam du sa morom kay du ma bu dee ci ay at ama bu dee ci diine l'islam bi moom jullit moom beneen jullit yaa ko wax sànq wax nga ko fi sànq jullit mooy mbokkam jeex na tàkk dafay nekkoon doon dund am lu ko waroon faatu na loola ko waroon mooy jàng ak jottali téere bi yàlla bi jaamu boromam subhanahu wa taala loolu dafa war Oustaz Omar Sall daf la war yow mi war ma man war keneen benn waru gar wi ñu yàlla gàcc ñoo bokk lenn lu tax yàlla binduñu kon njëkk fee juddu jaar fi dem kay loolu kay mën na nekk waaye nag ndax dafa tax nag mu mën a indi fii nii benn mbir moo xam ne saxut ci lislaam mu ñëw ñu saxal ko ndax ay atam wala ndax jàll na déedéet li sax na li saxut dañuy sax na li saxut. li nga war a def mooy nga ñëw ñu may la ay téere Cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin nga jàng ci ndax nga mën a wéral sa diine lii tënk nag wax ji rek mooy képp ku weddil nitu yàlla karaama xamal ni weddil nga ko yeneen. sëriñ bi ku weddil ab nitu yàlla ab karaama weddil nga ko ab yonent déedéet ab yonent ab karaamaam alquran moo koy wax wala yonent bi moom ci boppam mu nettali ko yonent yi lépp lu ñu wax dëgg la lii nga wax nii ana lan mooy firnde bi fan la ko alquran wax wala fan la ko yonent bi wax ab yonent kenn du ko weddi déedéet ab yonent lu mu wax dëgg la ci diine yàlla ji lu ci yonent yi wax dëgg la kon yàlla alquran mooy taxaw di seede karaama yi yonent yi alayhimu salaatu wasalaam def alquran moo koy saxal wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam amma bii nga waxal kii ak ba keneen di waxal keneen fu ko alquran saxal
fu ko yonent sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal boo ko amee indi ko amuloo ko kon loolu dañ la naan saxut ci lislaam ndax kat diine ji lu ci sax dafay nekk ci alquran ak sunna wala mu dëppoo alquran ak sunna lii nga wax boo ko tegee ci balance alquran ak sunna du jàll boo ko nattee ci nattuwaay ba du dem dafa wuuteeg alquran ak sunna moo tax lii nga wax nii li ngay défendre nii daf du waxi dara. ani asxaabul kahf Oustaz Omar Sall laylatul isra wal mi'raj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jiite yeneen yonent yi fu ñu nekkoon ñoom. gis nga yaa ngi ñëw gën a daanu ci kàmbu mooy asxaabul kahf bii ngay laaj aw saar la yàlla subhaanahu wa taala jël tuddee leen ko faf suratul kahf yàlla nett li ci seeni mbir allahu akbar muy lu sax laylatul isra wal mi'raj gi ngay wax nii muy guddi ga yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee woon ca borom bi subhaanahu wa taala yàllaa ko nettali aw saar moo ci ñëw ci alquran di ko nettali moo tax loolu foog ñu gëm ko lii nga wax nii fan ngay jaar ba indil ñu ay firnde ci alquran ak sunna yu tax ñu gëm ko dañ cee lot moo waral saaga yi coow li lépp mooy lii ngay jéem a saxal moo saxut ci alquran ak sunna lii nga wax nii lépp dëgg la alquran a ko nettali aw saar ñaar yi nga tudd wu nekk aw saar la am ci alquran lii nga waxal sa maam fu ko alquran nettali alquran nettaliwul lii sax ca ña gën ci xeet yi te mooy saxaaba yi yàlla nettaliwut ñoom lii nga ñëw di ko waxal keneen ngeen ne duñ ko man layal leen ko képp munoo koo layal nga ñëw di saaga nit ñi. Isa ibnu Maryam ci ban univers lay dund fi mu toll nii Isa ibnu Maryam ani baayam ka yàlla rayoon téeméeri at mu dekkil mbaamam nekk medd moom il est resté intact ak ñamam kooku kan la xanaa du yàlla moo ko wax ci alquran al karim. waaw léegi Isa ibnu Maryam ak ay mbiram loolu alquran a ko wax mbiru yonent yàlla Isa loolu alquran moo ko nettali moo tax faaw dañ koy gëm dafa sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal ko ci sunnaam ke yàlla rayoon mbaam loolu yàlla ba tey yàlla subhaanahu wa taala moo ko nettali kon léegi lii nga may wax nii moom fu mu ne ci alquran moom ba bal ma dolli la ci sax kay picc ma ñu waxoon ne jàppal picc mi nga ray ko dëbbate ko dugal ko teg ko yàlla subhaanahu wa taala dekkal picc mooma loolu alquran moo ñu ko nettali waaye lii ngay wax kan moo ko saxal benn waaye dem toog ci télé ba rek wax ko rek ñu ne waaw dëgg la kay waa ji wax na ko mooy jàmbaar déedéet ba noppi lii dafa wuuteeg alquran ak sunna lee alquran ak sunna moo ko saxal cheikh bi ba tey indi guloo fi aw lay da ngay xuloo rek di wëri seen mbir yépp mooy lii tegtaloo loo xam ne nii tegtalewut loola wala tegtal bu wérut. Oustaz Omar Sall xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tufli na ci bëtu Seydina Ali karamallahu wajha mu beesaat taq Oustaz Omar Sall xanaa du saxaabi yi bëtt nañu bëtam ci xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tufli ko mu ñëwaat nekkaat bëtam kon ku dul yàlla rek munoo defar waaw bu yàlla dénkee jaamam doole nag. jaam ñi yàlla subhaanahu wa taala di dénk de amut ku ci ëpp wala ku ci tollu garaat ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sangum ñu njëkk ñi ak ñu mujj yi sallallahu alayhi wa sallam ay soldaaram di ay àndandooram daanu nañ ci kanamam ma tuddoon ci léegi sangub way faatu yi ci xare yi ñi sahit seen sang di Hamsatu ibn Abdul Muttalib ak ñeneen ñu dul moom daanu ci xare taxaw Badar def fa lu dara jarut dem Uhud ñu rey ko moo ne day jaam ñi de yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën a màgg Hamza day Uhud bu jogaatoon day continuer waat ca xeex ba amul ci lu amul benn werante da doon continuer moom di jaar ci yoonu yàlla yow sa maam da nga koo askanale ne dafay nekkoon jur 99 doom faatu dell si waat demaat duggaat ci biir xayma ba amaat doom lii ana ñaar ñi bu fekkoon ne li ngay wax nii su ma ko naroon tekki xel képp dama la koy lànkal ndax foofu bu ma ko tegoon ci am xel kese rawat na nag ba ma ko tegee ci balaasu sariya balance bi moo ko résité cheikh bi waxal leneen. Oustaz Omar Sall dama bëgg nga dellu si nga jënd jasineer ak marakis marocain
nga sol ci bonekaara yu rafet yi nga ormaal yàlla ci li mu sàkk nga bàyyi sa mbaxane chinois yi ak sa jàllaabe importé yi nga xam ni sax du original nga ormaal sa jëmm gi la yàlla dénk Oustaz Oumar Sall nga dund ci dund bi amal la dunyaaka. ok demal ci mbassin jeesneer yii nii jox lay maraakis nga sol ko waaw muy dem ci télé yi di leen nettalil histoire yu amut pour seeni poste di duun bu yomal xëyaamee mu des moom ak boromam bu ak a yomboon Oustaz Oumar Sall nag ak ko yomb ngeen jox ko téere sëñ bi muy jàng boo may li ma gëm mooy amaana lim ci jàng yow jàng ko sax loolu laa yaakaar ne lim ci jàng maa ngi yaakaar ne yow jàng ko ndax yow mii ku la dégg ngay wax man de njortu naa ne saw jàng soriwut ndax nag wax dëgg nag kaay nga layal sa waxi maam ji wala lii ñuy waxal sa maam kaay nga layal ko ci alxuraan sunna ah loolu moom ku ci lott moom bay ñëw toog di saaga ka xaste amoo leneen léegi loolu de lu yomboon Oustaz Oumar Sall la waaye nag bu demee ca kanam boromam lan lay bàyyi ko muy sol jàllaa bi importe lu baax la yëre la l'islam reconnaître na ko baax na mu koy sol di wax li yàlla wax di firi téere yàlla bi di xamal nit ñi li yàlla wax xamal nit ñi li araam xamal nit ñi li dagan leeralal ko nit ñi bu faatoo ñii sol jees neer ak ñëpp ci biir suuf si la ñuy mujj rek ñoom ñëpp amul solo yëre bu mbaxana mi baax na bàyyee ko am mbaxanaam ak léppam mu toog fi tey wax dëggug suñu borom gi subhanahu wa taala bu dee yal na ko yàlla gërëm boole ñëpp yërëm te jéggal dugal ñu aljanna ñun ñëpp ya rabbi loolu mooy li am solo foofa la yëre nekk yëre yi du ràpp bàyyi ko mu dem ba foofa insha allahu taala bu demee ba foofa yàlla wax na yëre yeñ fay sol ak na muy mel dund bi amul solo baax na jël leen pour mu ñëw ngeen di ko jox yooyu yëpp ngir mu leen di nettalil seen li xuraafaat yii bu faatoo mu des diggante ak boromam allahu akbar loolu ñu ngi koy ñaanal yàlla mu musal ci Oustaz Oumar Sall ak keneen ku dul moom. kaannaka ta'ish abada wa amal li axiratika kaannaka tamuutu gada. waaw amaa sa wax ji nga wax nii moom te firiwuloo ko kon man ma firi ko rek mooy na nga lëggéeyal sa àdduna ba mel ni yow doo faatu mukk nga lëggéeyal sa àllaaxira ba mel ni da ngay faatu suba. lii de bëri na ci yéen lool ñu koy askanalee ne ab xadis la te day saxut jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam de wax dëgg yàlla lii moom jàpp naa ne cheikh bi bu fekkoon ne gëstu nga dara ci wàllu xam-xam da nga xam ne wax ji moom du waxi dara ba tey donc li la të ba tey mooy layal lii nga tegal sa maam lii nga mënta défendre loolu rek mooy sa problème. ñun loolu la ñu tasawuf jàngal ñun tasawuf daf ñoo jàngal tasawuf li mu ñu jàngal mooy ihsaan an taabud allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraah ñun loolu la ñu tasawuf jàngal. lii nga wax ne ni moom la tasawuf jàngal ba tey nga ne na nga jaamu sa borom subhanahu wa taala ba mel ni yaa ngi koy gis su fekkee ne gisuloo ko tamit moom mu ngi lay gis jalla wa ala. ah waaw xanaa yow sa maam kay yow kay ak jaamu yàlla kay ngeen ko waroon a nett lii kay maanaam waaye kay problème bi mooy cooli mooy ku bàyyi koo bàmmeel moom ñëw war a dem jaamu ci yàlla kay ba mel ni mu ngi gis yàlla waaye kooku moom ca soxna sa lay delluwaat xanaa kii moom jàngut li nga wax ni hadis bi moom xanaa kii xamu ko ah cheikh bi seetaatal bagage yi yow yi dafa xaw a lëj kat. loolu laa ci amoon lu may tontu. xamal ni fii Sénégal yow ak sa jamaa boobu nga xam ne ay say cëkkal ngeen fii Sénégal. waaw kay léegi yaa ngi dikkaat encore ci wàllu colaay yi bu njëkk mbassin yi nga waxoon léegi yaa ngi ñëwaat ci wàllu nga ne ASC cëkkal nga leen tuddee xaw ma waaw mbir de bu fekkee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko doon solo façon ba mu doon solo wax dëgg yàlla képp ku ñëw ci l'islam bi bëgg cee saxal lu ci saxut moom fokk nga seppi ci lu ci sax loolu moom mos di am nag moo tax boo daanee wu doon fii sa wax doon na ma jaaxal ndax nag mbooleem ñi bëgg a saxal ci l'islam li sax dañ ciy fekk li ci sax ñu bëgg ko buddi bi ngay woote ku la solal jees neer ak marakis ak xawma lan ak lan grand boobu loo mën a wax tey loola saxu doon ci l'islam nga ñëw di sikkal jàllaabe importé wala yooyu waa léegi jees neer moom ban usine moo ko defar ci biir dëkk ba loolu waroon nga cee xalaat jees neer bi ngay woote moom ndax du moom dañ ko importé wala boog buñ ko importé daal moom baax na waaye beneen buñ ko importé moom mooy sikk si ñaareel bi mooy
yëre yi ngay sikkal ayatee cëkkal bii loolu de magi lislaam yépp moom ñoo ci jiitu Oustaz Omar Sall ñi muy dund tey loolu képp kuy dund tey di cëkkal sa yëre ne la wóor yàlla ne ndaw nga ci diine ji magi diine ji ñoom bu ma ko waxee ca ka yàlla yónni laa ko déparé ak ay sahabaam ñoom dañ daan cëkkal seen yëre mboolem góor ñi ci nekk waaye seeni jigéen dañ ko daan buubal nag daan muuru tey ñi ma xam tey ñuy cëkkal seeni tubóoy ci góor ñi seeni jigéen dañuy muuru amaa lu bari ci ñu ma xam ñoom góor ñi di buubal seeni yëre seeni jigéen duñu muuru bal soo moytuwul sax seeni jigéen dañuy cëkkal seeni yëre ñoom faf contraire ba la ñuy def mbokk wax bi njuumte la ci yow encore. munoo leen wax ba duñu fóon suñuy loxo sëriñ fii Sénégal munoo leen wax ba du suñuy jël suñuy àddiya di ko yóbbul suñuy sëriñ ndax nag wa man hada lana hadiya yasir lahu mashahid al qudsiya bu fekkee yow amoon ku la garanti lii oustaz ñun am nañ ko bàyyi ñoog su ñun li ñu yàlla may. waaw kay cheikh bi jël sa àddiya dem di ko jox nit ak yooyu loolu moom kenn du ci wax jël sa àddiya dem di ko jox nit loolu duñ ci wax de waaye nag saxalal nit ci diine ji lu saxut wala wooteel ko ak mayug yàlla ci gàcce loolu lañ la seetaanal loolu la ñuy wax intervenir waaye ñun suñu yoon nekku ci bu la neex nga def sax amaa su jootal doomu aadama loolu alxuraan moo ko tere loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tere kon sujjóot yàlla subhaanahu wa taala lañ koy defal duñ ko defal keneen ku ko mën a defal keneen da ngaa juum mooy kàddu bi gën a rafet buñ mën a wax loolooy dëgg moo sax ci sunna moo sax ci alquran sujjóotal yàlla subhaanahu wa taala jël sa addiya dem jox ku la neex demal jox ko dañ laa garantil dara waaw indil firnde yi ci alquran ak sunna loolu kay ku la garantil lenn kay loolu kay amul benn problème waaye nag indil ko aw lay. te nag booy def daawa nga dem ci ñi nga xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi bari nañ fi en pagaille bul perdre sa temps ci ñi nga xam ne ñu ngi wax la ilaha illallah muhammad rasulullah te nga respecté ahlu tasawuf ndax ñoo takk sa sëyu ndey ak sa sëyu baay. waaw kay départ fii ba ngay départ ci nga déparé woon mooy booy def daawa nga dem ci ñi gëmul yàlla gëmuñu yonent waa léegi ñi gëm yàlla ba noppi te ñu bëgg leen di déwee ci ngëm yàlla googu ñooñu doo leen kar leeral leen seen ngëm yàlla googu ñooñu doo leen kar leeral leen seen ngëm yàlla gi loolu ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax 23 ans saa wu taxawaan di wax ñi koy wër ay jullit lañ alayhi salaatu wasalaam saa wu taxawaan di wax ay jullit ko wër mu leen di joxal bi di wax ak ñoom di leen jàngal diine ji lii ci la Omar Sall nekk amaa li nga ko wax ne ko diw ak diw ñoo jaar fi nga jaaraat encore jaaroon fi waa léegi ñoom ñoom seen sëy way juri ñoom ku ko takk ñii nga wax ne ñoom ñoo tax ñu takk sëyu way juri Oustaz Omar Sall yi léegi ñoom seen sëyu way juri ñoom kan moo ko takk laata ñoom ñuy juddu xanaa ñoom seen sëyu way juri kon ñoom amu doon ñeneen ñu ko takk de fii koo fi gis muy sëy dafa am fu ñu takk ab sëyam moom koo fi gis mu juddu xamal ne am na ñeneen ñoo xam feneen fu ñu jaar ba mu juddu lii may wax nag génnoo ci yow man génnuma ci keneen sa sëriñ génnu ci sama sëriñ génnu ci sëriñu sama sëriñ génnu ci sa sëriñu sëriñ génnu ci sa maam génnu ci sama maam génnu ci maami keneen génnu ci ñun ñëpp ñoo bokk fenn fu ñu jaar seex bi kàddu yi na rafet sudut lool mun na nekk bal bonde te gis nga diine ji kenn moomu ko maami kenn moomu ko ku ci wax naka sa dowut noona dañoo am obligation ñun pour ñu taxaw leeral ne lii kii di wax ci diine ji saxut ñoo ngi jégg lu baax salaamaaleykum wa rahmatullah